alhamdulillah ana santaat yàlla alhamdulillah si xéewal ñu yàlla di dañ di ñuy defal xéewal nekk jullit xéewal dem yàlla ay xéewal tamit tund si fayda Ibrahima nekk benn xéewal la ku ci nekk rek nit ki mayu ko boppam ndax jamono ji yàlla ko moom feeñal la su ko neex alhamdulilah nag bi ñu ci daje ndax am na ñuy jiitu woon bëggoon ko lool waaye mënuñu ko am te baax lool tamit waaye nag yàlla seddu leen loolu donc lii dañuy dina wane rek wala al axiratu xayrun laka min al ula lii mujj ñëw rek gën a baax du gën a baax waaye nag lu baaxoon lu amoon dafa am lu baax lu ci dolleeku moo tax mu gën a baax donc alhamdulilah bu ñu yàlla mayee ñu fekke waat guddi gi tey mooy guddi fukkeelu guddi tey donc incha allah suba bu soobee yàlla bu ñu waree ñu am fukki fan te mooy arrahma mooy yërmande yàlla donc yàlla na yàlla may loolu ku am yërmande yàlla xam nga lépp ndax yërmande yàlla lépp a ngi ci moom am na xam-xam am na am barke am na yiw am na waaye nanu góorgóorlu tam nag am ko nan lañ koy amee seetaal suñu bopp ndax dëgg góorgóorlu nañu ci jéemantu am ko ndax bu koor gi jaaree yoon ñu def ko ni ko yàlla bëggee rek incha allah dañ koy am nan la ko yàlla bëggee yàlla dafa bëgg ñun ci suñu bopp ñu laab ñu am ak taxaaratu mooy la taxaara nag ñaar la taxaara nga xam ni laab biir ak laab biti waaye lislaam lu ko gën a yitteel mooy biir ndax xam ne biir bu baaxee rek day baaxal biti waaw moo tax mu ni moom xol rek moo ko yitteel ci nit ki ndax xol bu baaxee léppam baax donc li say fan yi ñu def dañuy seetaat suñu bopp ndax gën nañu jege bëgg yàlla ndax gën nañu bëgg dëgg yàlla santaane yàlla yi taxaw ci li bokk na ci li lay wane ne sa jaamu yàlla mu ngi nangu nga gën a bëgg jaamu yàlla boo ko amee rek xamal ne yow sa jaamu yàlla mu ngi nangu waaye su fekkee ni dangay taayal si jaamu yàlla bi xamal ni dafa ko daal gaawal nga tuub nga dem yàlla pour nga am jaamu yàlla bu baax donc alhamdulilah bu ñu yàlla dimbalee ngoon ba léegi ñu ngi ci lii alhamdulilah yàlla na yàlla nangu ñu ngi woon ci tabaarakalla ci conférence bu saran yu ndaw ñu koy ndokkeel nga xam ni dëgg-dëgg xam-xam bu leer bu set bu teel moo fay génn jotaay yooyu rek toog sa rek yiw la bu dul jeex woor nag toog ci lu mel noonu wala fekkee lu mel noonu yoo xamal ni sa koor mu ngi barke li ci teg alhamdulilah ñu bis fii tamit continue ci loolu ba yàlla may ñu tamit ñu def suñu naafila alhamdulilahi te qiyaamul layl la ndax nag bu nit ñi ba àndoon rek julli gee rek yem fa am nanu fanaana julli ba bésat ba waaye boo ci tegee lii tamit mu gën a barke mu gën a sakkan mooy lan alhamdulilahi naafila yi ñu def fukki raka ak benn
ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee moom loolu rek la doon def fukki raka ak ñaar ak benn pardon loolu la doon def luy kaar ak lu dul koor yëpp loolu la doon def yàlla dimbali na ñu bi weer bi teroo ba léegi ñu ngi koy def waaye di ko def jamono bu nekk di ko boole ak ñaari xisib léeg-léeg mu am ñaari xisib ak genn wàll loolu yëpp sant yàlla la ndax alquran ci weeru koor dafa foor waaw ku yàlla dimbale ci weeru koor moo tax ku nekk rek war na jéem a dara ci jàng ci alquran waaw pour toog rek rawatina nag borom téléphone yi la ñu yendu loolu amul njëriñ jéem leen jàng alquran waaw téléphone yi sax seeta léeg-léeg nga xool ko waaye nag yendoo seetaan téléphone te yaa ngi woor xamal ni yaa ngi sànq sa koor ndax boo seetu yendoo seetaan téléphone bi rek amul sikki sax danga ci gis yu ñàkk solo gis yi nga xam ne lii xëy na dana wàññi sax ci li nga doon am ci lu baax donc mënul ñàkk xool téléphone yi puisque tey lu bari ci lay xew waaye nag bu ko yendoo seet li nga war a def ba pare seet li nga war a xool ba pare nga seet bu fekkee sax tamit da nga jàng xisib li mu néew benn xisib wala mënoo benn xisib nga seet benn saar wala benn saar sax boo ko mën a la góorgóorlu sax nga mën a jàpp sax benn page sax ci alxuraan ay dara loolu baax donc alhamdulilah def nañu suñu ñaari xisib tey yàlla nangul macha allah mu nekk barke bu bare ndax xaraf bu nekk rek lu muy indi bari na rawatina nag ku jàng ñaari xisib nga xam ne xaraf yu bari la jàng ci weeru koor loolu tamit sant yàlla la macha allah ñu ngi lay ndokkeel Cheikh yow yaa jiite tey rafet na gën leen góorgóorlu rek lii rek la nag nii rek la alquran ni nga boo ci góorgóorloo mu nga gisee mbiram nekkal la waaye boo ko xawee sàggan tuuti boo ko ñëwee mu tumaranke ci yow loo ko mën a man boo xawee sàggan rek boo ñëwee moom tamit bu la meree boo xamoon sax da ngay fàtte donc nag góorgóorlu leen yal na yàlla barkeel may leen xam-xam barke may ñun ñëpp leer alquran incha allah li ci teg mooy guddi tey guddi fukkeel bi waaw ci kii nan ci neenal ku ci def naafila yàlla dan la may yiw àddina ak àllaaxira yarzuqu allahu xayra dunia wal axira ku am loolu yiw àddina ak àllaaxira loolu kay am nga lépp donc yàlla na ko yàlla defal yàlla nangu suñu jàmm dal fan yi fay aaju yi ko ñu si zaahir ak si baat barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah